auzu billahi mina shaytaani rajim. bisimilahi rahmaani rahim. jamono bi nga xamee ni bii nag sunu maami séeréer yi ñoom Fuuta la ñu nekkoon ak sunu maami tukulóor yi waaye bi l'islam bi commencé jóg empire du Mandinka am éclatement sunu maam yi dañ fee bàyyi ko nag ni ñoom dañuy ñëw ci soowu jant bi uti fi ay tool uti fi ay déeg foo xam ne fi dinañ fa mën a dundee naajement bu ko defee nag laman la ñu àndaloon ñu koy wax laman jegaan ndong muy jegaan nomaat di askanu séeréer yoo xam ne yii tamit booba siin amut saalum amut waaye au tik moo amoon au taaboor au puuma au kare-kare au coofaan au soos au simala au baga au patik au leket ak sëy yooyu xeet ñoo nekkoon xeeti séeréer yi boo dem ku ci nekk sa askan mu nga foofa booba siin amagut saalum amagut ñu bàyyi ko Fuuta jaar Kajoor ak Bawol yoon wa metti yàgg lool ci diggante bi mar dab leen amuñu ndox mu ñu naan ñuy dox di lasti di dox ba yegsi ci ay taati guy laman jegaan ndong ni leen nañ leen tëdd fi xaar fi yàlla ndax yoon wi sori na te fi ñu jëm yeggaguñu fa ñu daal di tëdd fa ñu tëdd ay mag faatu nañ fa ak ay gune ndax mar mu metti waaye nañu tëdd nag la ñu jékki-jékki rek ndox tis ci seen kaw ñu daal di xool lii seen benn bar bu génnee ci benn pax rogalaat wàcc jëm si suuf romb leen ci seen diggante ñoom seen biir yaram wéy lerax ak ndox laman jegaan daal di leen waaw yéen de garab gi dafa mel ni am na ndox ba ñu ubbee garab ga ba ñu yéegee ci kaw garab gi yëndu ci lëm bi gis mu fees dell ak ndox ñu jël seeni leket di wëgg di naan di wëgg di naan ba ñoom ñëpp ñu pare ba ñu ko defee nag duy seeni gafaga wëgg jur gi foot seeni yére sangu naan ba nga xamee ni bii nag ñoom ñëpp seen biir fees na laman bi ne leen nag kaay leen ma waxal leen tey ñun ñi ànd mooy au Tic mooy au Taaboor mooy au Puuma au Kare-Kare xeet wii ñu ànd ñun ñii tey rab wii ngeen gis muy bar bii rombuñu nañu ko ormaal bu ko kenn rey ci ñun képp ku gis ku ko bëgg a rey it na nga ci gaar sa bakkan ndax bu dul woon ak moom tey ñun duñu naan. kon dafa mel ni kon séeréer yi noo jëkk taxaw noo jëkk am kàddu. waaw séeréer yi ñoo jëkk am kàddu waaye maa ngi ñëw di nga gis kàddu ga fa muy ñëw parce que séeréer yi ay laman la ñu woon. ay laman lan mooy laman laman mooy détenteur des terres. ok laman bi nga xam ne bi nag moom lañ jiitaloon. mooy laman jegaan ndong. ok ñu koy wax jegaano maat. ok ñu ànd nag ñoom ñëpp nag def caravane muy gudd ñu jëm si ci àllub si nag Saloum bii bi ñuy ñëwee nag ba yegg si ci boori Kaolack boor yooyu fekk nañ fi ab laman dëkk bu ñuy wax coofak benn dëkk jiituwu ko ci dëkki Sénégal yi maanaam foofu ci coofak boobu ñu romb ko fekk nañu beneen laman dëkk bu ñuy wax jooral ku ñuy wax Panja Yaaya Sarr ba ñu ko rombee nag la laman bi nag sañ ci benn dëkk foofu nag mooy base histoire u Sine ak Saloum fa la tàmbalee. foofu la base bi tàmbalee. mooy Djilor au Djilor boo déggee Djilor moom la séeréer yi laman jegaan jëkk a sanc ci dëkk bu mu sanc boo déggee ñu ne Sine moo mag ci dëkkuwaay waaye Saloum moo mag ci palukaay foofu mooy dëkk bi ñu jëkk a sanc li waral Djilor bi nag bi mu sancee ba toog nga xam ni dafa àndoon ak ay gouverneur am ak intendant yi ko der bi mu ñëwee ba sanc maanaam convoi yi di ñëw ku yegg si rek mu ne la yow fan nga bokk nga ne ko man de Tic laa mu ne demal kër diw moo lay dalal man de Taaboor laa mu ne demal kër diw moo lay dalal. boobu la moo nekkoon Tic ak ay Taaboor ak yooyu. xeet yi kenn ku ci ne sa xeet séeréer. kon ne géwél wala géer wala. déedéet ci xeetu ndey wala ci sa xeetu baay daf ci am ci seen askan. waaw maanaam ni ñu leen doon dàkkantele. yaa ngi dégg. ci séeréer yi da ngay gis séeréer boo xam ne bii Tic la boo xam ne oh man de Tic la. ndeysaan am na au Taaboor Opatik moo waral turu Fatick boo déggee Opatik foofu la turu Fatick jógee. foofu la turu Fatick jógee kon. o Lagandong foofu la Logandem jóge ok
ñooñu ay xeet la ñu woon ñoom ñoo àndoon nag ñëw bi nga xamee ni bi yegsi nañ nag foofu bërëb boobu ku yegsi Laman bi ne la yow fan nga bokk nga ne ko man de Tigla mu ne la demal si diw moo lay dalal yow foo bokk mu ne la man day Taabura mu ne demal si diw moo lay dalal noonu mu doon waxee demal si diw moo lay dalal ñu ne ah Laman bi de mi ngi sélectionné mi ngi ràññatle xaajatle moom ñu ne Laman Jagante xaajilaa Djilor dañuy déformer tur bi mais xaajilaa la mi ngi xaajatle mi ngi sélectionné alors Laman bi sañ ci foofu quelque temps mu bàyyi fa puuma yi dem sañ ci dëkk bu ñuy wax Mbassis sañ ci Mbassis continuer progression ba boori Foundiougne mu fekk fa àll bu vierge mu taal àll bi sañ ci fa dëkk nag tudde dëkk boobu Djilor mais Djilor boobu day changé ñaari yoon am na Djilor Jooñit am na Djilor Ambey o Jooñit Samba Sarr séeréer yu bëri dama leen di laaj jooñ nit mais ñu ne ma man xaw ma luy jooñit jooñ boo ko déggee booy gis nga jooñi l'esper yooyu bant yooyu nuroog jooñi l'esper dañ ko Samba Sarr daf ko defoon ay piquet nit mooy ñey jooñ mooy bant bu am ñaari V mais ni baaraam bu def ni comme V nit mooy ñey o jooñit Samba Sarr Laman bi mu sañcee foofu nag Samba Sarr boobu moo ko fa njëkk a fekk si ci étranger Samba Sarr nag rëbbkatu ñey la woon mi ngi bàyyee ko woon Jolof di dàq ay ñey ba yegg si Djilor daane fa benn ñey alors ni man daal ñey bi àll bi bëri na ay gibier il faut ma dem gis borom dëkk bi waxtaan ak moom ndax ma mën fi installé di mën di approvisionner maanaam dund bi et ça s'est levé vers 1182 1183 yàgg na trop kooku Aliou Sarr bi nekk CNG de lutte dama ko dégg ñu posé ko question mu ne man de maa ngi dëkk Djilor Jooñit o Jooñit Samba Sarr ca ñag yi ñay Samba Sarr ya dafa defoon ay labyrinthe ñag Djilor defar ko ba nga xam ne bii man su ma sañoon festival mondial bi village yooyu nga xam ne yëpp c'était des sites historiques ñu réadapté ko ba nga xam ne bii tourisme bi sax dina fi mën di dem parce que ay sites historiques yu bëri ñu xamul bu ñu continuer si biir waxtaan wi dinañ ci faram-fàccee lu bëri loo xam ne li nit ñi dinañ ci mën a gisee seen bopp wala nit ñi mën ciy jëriñu ba mu ko defee Samba Sarr moomu ñëw ci Laman Jagaat ni ko man de Laman dëkk bi bëri na gibier te bu ma sañoon ngeen dalal ma ci dëkk bi fa ñu taxawoon di waxtaan dafa amoon benn garab taba bu ndaw ñu ngi doon waxtaan ci séeréer Laman Jagaan Samba Sarr ni ko Laman Jagaan garabu taba gi de dina mos a dooni penc Laman bi ni ko mbaa saaxle googee moo nekk escale bi nekk ca Djilor tey boo demee mbaa saaxle ma nga fa garabu taba la woon garab bu màgg na ba 1925 lañ ko dog bi ñuy defar goudron bi mbaa saaxle ku dëkk Djilor xam nga ko foofu nag mooy fondement wu maanaam histoire Siin ak Saalum ndax ñi falu du ñu woon ay séeréer ñoom Ampedi Ngaabu lañ ne maanaam Ampedi Ngaabu mooy ñi nga xam ne ñi ay Siti Touré Maxan Traoré lañ ak Mansa Soundiata ak Francina Dabo histoire bu mu ci bëggee dugg foofu danaa dellu ci Soundiata Keita ñëw ci Jolofi Mansa li waral Jolof tey ba léegi Sénégal kenn duggagu ci li waral histoire u Jolof dëgg ndax Mansa Jolofi xarekat la woon bu mag a mag a mag Soumaïla Kanté moo ko fal dans le Bundu pour mu ñëw gën a élargir état parce que boobu Mansa Dangaron Toumani mi ngi gént rek ni mi ngi gis Soundiata ci trône bi alors mu yebal seen griot Ñankuma Kokima Doga boobu ba mu demee Soundiata daf ko jàpp en otage moom la ñuy wax Bala Faseke mais Bala Faseke ba léegi traduire nañu ko war nañoo xam lan mooy Bala Faseke Bala Fasa mooy siddi tànk les tendons d'Achille Bala Fasa mooy siddi tànk sigi toog na Kuyaate yoonam dog na moo indi Bala Faseke parce que Bala Faseke mooy Ñankuma Doga bi nga xamee ni bi moom Ñankuma Doga Soumaïla jàpp na ko dafa bënd talon d'Achille yi jëngu ko foofu mu toog mu téye ko fa ne ko yow da nga xam ne kenn warul tëgg sama balafon bi ci la commencé nag xam ni moom comme Soundiata ngi commencé di jël doole ak état boobu
alors mu ne prévenir boppam ni dama yokk sama état envoyé Jolofi Mansa dans le Bundu mu sañ ci Jolof. mais ca jamono yooyu. waaw. ñoom buur yi naka leen daan doxalee ak lan moo doonoon seen jikko ak seen melokaan. waaw gis nga nag buur yi ci bëri amoon nañ sagesse trop daf ci amoon ñoo xam ne ñii yuruñu woon dereeti buur nekk ay tyran nekk ay nit ñu sadik nangu nguur di tootere waa réew ma nekk ay dictateur mais buur yi ci bëri c'était des sages ku mel ni Sunjata yaru bi mu yoroon xam-xam bi ko yàlla mayoon. Sunjata Keita am na ay déformation Sunjata du tur Sunjata dafa paralysé physiquement socialement et moralement ndax comprendre luñ ba léegi daanaka xamuñu lan moo waral Sunjata Sonko Kutuma sa yaayam princesse la buuru Sangarang yi moo ko jur ñu koy wax Dambu Sanwulande bi mu nga xamee ni bii Farako Maxankeñe mi jur Sunjata jël na ko bi jour bi Sunjata juddoo dafa sab comme gaynde ñu yónni jigéen ni ko demal nga yëgal buur bi ni ko Sonko am na doom population bi ñëpp a ngi teew ñi daaxa jala di noos kooku yegg si rek ni Sonko jur na gaynde alors buur bi ni jur na gaynde mu ne Sonko de rab la jur mu ne waa réew mi est-ce que man rab la ñu di déedéet mu ne est-ce que man gaynde la ñu di déedéet mu ne man kooku juruma ko loolu moo paralysé Sunjata moo waral ñu ne Sonjata Sonko mooy turu yaayam Jato mooy gaynde Sonko jur na rab loolu moo ko indi waaye ñu delluwaat ci histoire bi fële ñooñu nag bi nga xam ne bii Sunjata nangu ci Soumaoro Kanté bëgg taxawalaat état bi gën ko élargir Jolof dafa bañ nangu indépendance am ni man du ma nangu état wu Sunjata je prends mon indépendance bañ ñu ngi yónni woon si dafa Jawara ba mu ñëw Jolof Mansa bañ mu ne ko dañ ma yónni ndaw laa daal di jàll Kayoor ci Mansa Xarjata ba mu ñëwee si Mansa Xarjata waxtaan ak moom Mansa Xarjata ni ko loolu Sunjata wax man ànd naa ci waaye xoolal moo woo sama fanweeri chef du village yi ma dëkkal waxtaan ak ñoom bu ñu d'accord ñu ànd ci daal di leen woo ñoom ñëpp ñu d'accord muy leen kenn ku ne la indi fas muy fanweeri fas ak ñett ñu jox ko si dafa Jawara ak ña nga xam ni mooy impôt yi ñu leen daan jox muy suuf seeg xorom seeg yi ñu leen daan jox ni ay impôt dañ daan ñoom la maan joxe alors ñu war a delluwaat pour di ko yóbbu Sunjata te nag Jolof Mansa dab leen nag nangu fanweeri fas yaak ñett remplacé ko fanweeri xëj ni ko nag soo demee ne Sunjata rëbbkat la waaye mënta yor état man nangu naa Jolof maa ko sanc Kajoor maa ko sanc Jaara ak ñoomi maa ko sanc léegi nag loolu la Sunjata yónnee ba ñu ko reyee nag fal Mansa moom ni Jaara Kajoor di commencé di indi jafe-jafe ñu rey Mansa Xarjata fal leele fuli fag continuer dem Gàmbi sanc fa Jaara ak ñoomi fal jaajaase daal di continuer nag dem ba nga xam ne dugg nañ ci Fuuta jot pël yi di leen ñaan suuf si pël yi bañ moom man leen ko yooyu pël yi bañ waaw li indi Kansala Kansarala on a saisi ce qui nous appartient ñoom bu ñu demee dañu dem bëgg suufu faaro yi tool yi fu ñu mën a béyee installation de l'empire di Ngaabu dañu bëgg fu ñu mën a béyee ñu dëggalay yi bañ ñu dem sañ ci Konkelefa créé nag benn stratégie boo xam ne bi ñu ngi koy fexee ba mën a nangu seen suuf bi alors ñu fay yebal benn jigéen ñu complété ba benn bés boo xëy jiiñ leen yan yu mag yooyu nga xam ne moom la ñuy takk ci seen bopp yi te ñu doon benn ñu indi déclenché guerre ba nga xam ne ñu jëlee ñoo gën a ne ak yéen préparé woon nañ xeex ñu ko defee tuddee ko Kansarala saisir nañ suñu alal ñoo indi Kansara boobu bu ñu ko defee nag ñu gaaw sañ ci ay dëkk tuddee dëkk bi waa ba ñu booloo fi ne ñun ñoo ko moom léegi moo indi gaaw di njëkk fa ñu gaaw Bamba Bella Sané lañ koy wax Bamba Bella Sané ñu ngi ko Mandi Sané Mala Mani Janké Wali ku déglu kenn ka ne Mandi sax bu Moussa Ngom da nga dégg ñu ngi ko Mandi Saaya Mala Mani Saaya Janké Wali Saaya
ñu ngi koy wax kooku empire di Ngaabu la foofu nag la éclatement de l'empire di Ngaabu li taxit séeréer yi ak Gelawar yi jaxasoo loolu moo ci am importance moo tax Senghor yàgg a insister sur l'éclatement de l'empire di Ngaabu bëgg naa bind benn livre boo xam ne bii damay répondre Senghor pour ne je suis le fils de l'histoire et de la géographie vrai le fils de l'histoire et de la géographie Bamba Dola Sané donc Mandi Sane Malam Mané troisième voie di Ngaabu moo jur Maysa Wali Mané bi ñu fal fii tey ñu naan ko Maysa Wali Jon moo jur Sira Badiaral Mané bi ñu fal Djilor Ambey moom li ñu tuddee bare bi ñu naan Sira Badara waaye du Badara Badiar la moom ca ñëpp na ko Badiar mu ngi nekk en face du village de Yupolu foofu la Sira Badiar juddoo di jigéen fi ngoo nag ñu koy toojee montagne naan ko Sira Badiar waaye du Sira Badara jàpp yu su doon dégg naa mu naan Badiar di wéy montagne ma dem ci tunduwee ñu ko la ko Badiar la gi nekk ci biir ñu ko la ko ba nekk en face Guinée Bissau en face Guinée Conakry village bi dëkk foofu ñu ko wax Yupolu foofu la ren Sira Badiar Mané juróom léegi nag la indi éclatement bi Gelawar yi nangu nañ foofu commencé di leen imposer royauté di leen jaay doole commencé li bëgg nag continuer seen dictature bi jaal ñu mujj sonn di leen jël ay mbindaan di jël ay jaam di takk ay jabar mais ñoom doxaluñ ko ci yoon parce que ñoom buñ di ay soxna sax duñ leen ko may. mais nan lañ ko daan doxalee ñoom. Gelawar boo déggee mooy xarekat mooy borom doole. koo xam ne que da daan moyaal ko amul doole boo ko mën da nga daan wër ba tëdd jóg ba tëdd mën na ñu jóg leen te ko faral di jaam jàmbaar yi toog xare ñu jàpp leen def loolu mooy moyaal ñooñu dañ daan xare di moyaal di nangu ay alal ëpp doole nag pël yi nangu seen dëkk nag di leen nekk nag ci indi seen itteel li indi catastrophe mooy daf ci am benn xale pël boo xam ne dafa gisoon benn jigéen ci jigéen ñi Gelawar yi mu bokk ba ñu ñëw ci teen bi fekk leen sax ñu tax ba muy leen nag gis nga yéen li ngeen di def tegu leen ko si yoon ñun bu ñu bëggee ci yéen ay soxna ngeen bañ tamit dama bëgg ay soxna fu ngeen may ndox jigéen ñi Gelawar yi sànni seen paan yi ci biir ndox biir teen ba daal di yuuxu daw dem ci maama jàll ko ñu ko pël bi toroxam nañu pël bi wax nañu kii nga xam ne kii dara dagal nagam nar ko ba daanu ci seen dëxalu ngoo ndax li pël bi ne dina takk ci ñoom donc wàllu léegi comme tooñ nañ leen dem leen ngeen dagg seen dugub bi dem leen ngeen dugg seen gerte yi ngeen jox ngooy yi seen nag yi seen xar yi ak seen jur gi awa moo indi Kédoo Kana Mandiop maaroo damba diri maru banta damba diri wooy boobu yaa ngi ngeen dégg ñu cosaan foofu la bàyyi ko ba ko defee nag ba li am lu leen naqari daal di daw yëg ci kaw dëkk bu ñuy wax wooy ak biraasu laqatu fa di neexal almaami Timbo ñu ko wax almaami Sori ko neexal ba almaami may leen daal galaaj may leen ay ngànnaay xamal ni leen nag suuf bi ma leen di jox bu ngeen duggee biir empire di Ngaabu su ngeen ko suyee bu guddee bu ngeen tëddee université bu ngeen yeewoo kenn du leen gis Gelawar yi ñoom seen jalaa yaa ngi gis xare bi leen nar a attaqué waaye duñu gis dara buñ éclaireur yi demee duñu gis dara police di ñëw ba fajar la ñuy dal ci seen kaw xare ba métti lool xare ba métti ba diggante midi ñu replier parce que ñi ñuy xeexal gisuñu ko ca la jànke wàlli wooyee Samba Meew Senghor mooy maami sa boobu tey boo këleen kuyee sànni taawam ni ko fexe leen ba ngeen dundee jigéen ñi wéru yi nekk si biir tatat yëpp Gelawar te ngeen génne xale yu ndaw yi am 8 ans ak alal yeeg arme yeeg lépp lu ngeen mën a yóbbu mais toujours bi yëpp ngeen wëral leen ma ko nag tata bi ba mu daj parce que ñi ñuy xareel bu ñu ay nit mënuñu leen a teg bët su ngeen génnee fii ngeen dem ba dëkk bu ñu naan Sumakunda ngeen taxaw fa su ngeen gisee tata bi tàkk rek fax leen lii moo indi éclatement de l'empire di Ngaabu ñi àndoon Samba Meew Senghor moo ci jiitu woon moo doonoon nag moom la jàngawaale ni woon fépp foo mën a doon Gelawar yi ñu ngeen ma leen dëkkal ci boori ndox ndax foofu la ñuy amee seen bonheur fexeel yi bu leen pëli captivé ndax bis bu leen pëli captivé kii Gelawar
Malen Koye Sané taawu Jànke Wali kenn ambey mi ñuy tuddee mbéy Saalum mbéy la tudd kenn ambey la tudd mooy yaari Sira Badiane Mané moom la ñu tuddee mbéy kenn ambey moo waral ñu naan Djilor ambey kenn ambey boobu moom la ñu tuddee maanaam Saalum gépp région bi bu ñuy falee ren bi moom ñu tuddee woon réew ma da nga dégg da ngeen a naan jëree nga mbéy fas yaa nga réer mbéy kooku mooy El Hadji Ibrahima Samb ñu tuddee ko Baye Niass Samb tey doomi Kaolack moo fi toog ak yéen surtout Kaolack waaye daal dafa mel ni man ni ma la déggee. dafa mel ni kon daal ci jamono yooyu dafa mel ni séeréer yi ñoo fi tegoon tànk séeréer yi seen bopp. waaw damay yegg si parce que séeréer yi boobu doon ñu gëlewal. ñun ñoo fi tegoon tànk. ñoo fi dëkkoon waaye ñoo dëkkoon ci côté maanaam Siin ak Saalum. waaye ñoo fi ëppoon doole. boobu ñoom duñu xeexkat séeréer yi ñu paisible la xamuñu woon affaire yi royaume li ñu xamoon Yaman Jaraaf Saltige Sandigi Jarnu ñooñu lañ xamoon moom lay daan fon ay dumataan ak seen i bët déglu waaw mais royauté ak xeex ak xare moom mel woon seen programme ay nit ñu paisible loon c'était des sédentaires bay napp sàmm ay loolu moo nekkoon seen tund ñu daan dëkk si jàmbur seen jàmbur amuñu benn problème ñoom boo gisee ñu bàyyi koo foote yëngu-yëngu yi commencé woon ak problème yooyu moo taxoon ñoom ñu toxu wàllu si ñëw ci soowu jant bi. kon daal mën naa wax ni Tukulóor ak séeréer yàgg nañ méngoo waaye tamit séeréer ak pël Tukulóor yàgg nañ méngoo. waaw loolu Cheikh Anta wax na ci lu bëri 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 xam nga histoire nettali ko yow mi ko nettali fekke woo ko la ko nettali fekke woo ko ko nettali fekke woo ko donc soo ciy wax da nga ciy wax li nga xam te Cheikh Anta Diop dafa bind bëri lu bëri ci histoire ñu may déglu am na ñu ma gën a xam man li may wax waaye nag comme damaa dem ba ci famille Ngoumba Djilor ku ñuy wax Ndéna Faye di professeur de musique papaam di historien góor gi Mamadou Faye yal na ko yàlla xare àjjana xam ne man daal wala yàlla ma jur mu ne ma histoire Sine ak Saloum dafa yàqu histoire Sine ak Saloum dafa yàqu par la négligence de ses enfants te il faut mu am ko redresser ndax chaîne 5 bu station Kaolack Djilor amu fa place pour mën a nettali correctement l'histoire authentique du Sine et du Saloum. waaw ndax dama jàng benn livre histoire. 3e édition ñu koy jàngal xale yi. ñu tubaab bu je sais pas mu ngi naan l'empereur de l'Empire du Ngabou avait régné dans 2 pays qui s'appellent Bissau. Et il demanda au prince héritier Nassé Wali d'aller conquérir ces 2 pays. Nassé Wali partit avec ses 3 sœurs, Sina Meew, Kulat Meew et Sira Badiane. Et plus tard, Boubacar Faye se maria avec Sène. Loolu bu ñu yóbboo ñu dem académie wu Djilor. dem académie ñu dem ñu dugg ko académie gi loolu ñu jàngal xale yi nañ ko dindi bu seen bu gént Nassé Wali si ñoom ñaar moo ko jóg mooy yaay Sira Badiane ñoom ñoo bokk baay te bokk na yaay Sine Nassé Wali moom la tudd yaayam muy royaume Sira Badiane maa ne mbéy la tuddee yaayam muy kenn ambey Saloum Souare plus tard la ñu indi Saloum yooyu yëpp dañ ci yegg si bu ñu ci temps bi maye
jéggi dex gi yegg si dëkk sant bay waaye foofu la leen di gan fekk léegi nag ñoom Gelwaar yi ba ñu bàyyi ko foofu nga sante ñooñu ñëpp bu ñuy traversé dëkk ñu ñëpp ci la taw jànk wàlli faatu ndax dañoo xëy ndékkee dëkk bu ñuy jafe-jafe caabi bi ñuy jéggi dex yi Yerwago bi Aline Koye daal di wëccu bu moo jël caabi yi mu def ay donj yi di màgg ba rocher yi jaaxal am na ay pêcheurs yoo xam ni dem nañu foofu ci dex gi jël fa ci rocher yooyu defoon ko ay wos waaye à chaque fois dëkk bi di tàkk ba ñu mujj jëlaat doj yooyu jëloo ko fa scientifique yi bu ñu mënoon dem si dexi Yerwago gi xeer yooyu cosaan la yàgg na fa taw jànki wàllu ñu koy wax Aline Koye moo wàccu woon càgg affaire ba métamorphose di doon ay doom Aline Koye Sané moobu yeggul ci séeréer yi moom bi mu jéggee dex gi la fatu ñu sanc fa dëkk tudde ko Baye yooyu yëpp c'est contrôlable parce que Baye dëkk village yëpp ñu ngi fii jusqu'à présent foofu it fa la Kena Mbey mu ñu tuddee Mbey faatoo ñu denc ko fa bi nga xamee ni bi Lamine Diegane digle nañ ni am na ay gan yu dugg si ci dëkk bi ay Gelwaar lañ mu dem seeti leen bi mu ñëwee seeti leen gis ni ay Gelwaar lañ ay xaritam lañ mu waxtaan ak ñoom ñu leen nag may borom dëkk bi maag sama bopp ñoo fi ne mu ne ko nag ñun dañu ñëwoon ci dëkk bi bon ay Gelwaar lañ empire bi éclaté mais dañ doon ut waayoon fu ñu mën a faroo am na détail bu ndaw bu ñu war a leeral encore maanaam sant jonn bi ci Maysa Waly Maysa Waly santul jonn déedéet Maysa Waly maane la sant mais dañuy wax ne Maysa Waly jonn la sant déedéet jonn boobu coup d'état c'est un coup boo xam ne nit ñi xamuñ ko joor boo ko déggee xam nga wax dafa jafe nit ñi mën naa wax sax ñu mere ma waaye il faut rétablir la vérité te histoire tant que amul vérité am na ñu kii rek nit ñi duñu xam bi ñu yegsee Djilor nga xam ne ñoom ay Gelwaar lañ ñu war a fal Maysa Waly avait 18 ans champion de lutte la ko dalee Bani Toubacouta Lambato foofu yëpp champion de lutte la woon moo leen mën ñoom Bombardier yi def ñu nekk nit ñi dañoo doon bëri yàgg ci suñu maam Jalle Ousmane Fall yaa ngi dégg bu mu ko defee Lamine Diegane bu mu ñëwee visiter si Gelwaar yooyu dafa waxtaan ak ñoom bu mu gisee Siré Badio dafa am ci moom cofeel ndax Siré Badio dafa rafet mu ne ko dinaa fi jël si waat semaine prochaine ba mu jël si semaine prochaine bi d'accord nañ leen wax or daal di leen dalal ba mu ko defee nag Gelwaar yi exigé ni ñoom dañu bëgg a créer royaume ñu ne séeréer yi ñu ne comme ñoom ñooy far parce que jaraaf yi saltige yi ak Gelwaar ñëpp ñoom ñooy far ñoom ñoo yore assemblée nationale ñoo yore wàllu maanaam ak yàlla commande muy détenteur de ñoom nag bu ñu neexee ñu doon ay Gelwaar waaye ñoom ñooy far ñu ne dañuy fal Sénégal su ma ñoom ñaar yaay Maysa Waly ñu ne Maysa Waly ci am 18 ans ngeen di fal jigéen jox ñu mën na sax daanaka bon di ngeen war a fal kii comme nag labar bi dafa bëggoon xale bi séeréer def complot ñu ne kii jox na séeréer yi def complot waaw ñu ne jox na jox boobu séeréer dañ ko déformé gis nga comme ni ma la waxee léegi Badaala dañoo yàq tur bi tuddee ko Mbambala parce que Badaala la Badaala au bord de la mer Badaala moo demee ba nga ko dégg Badala waaw Badaala dañuy déformé ñu bëri ñu ko déformé gis nga Djilor xaaji daal léegi ñu ne all Djilor xam nga déformé leen dañuy ne kii jox la ñu ko problème ba indi histoire moo xàjjal alors Samba Senghor ñu mën na nekk comme ñoom ay Gelwaar rek si la béykat Waly ak Maysa Waly ko bokk bàyyi ñoom dañu doon fal mais comme kii jigéen la te mooy mag dañu ko fal ñu fal ko Djilor nga jëlaat kenn ci 88 628 14 14 kon daal dafa mel ni jigéen ñi yàgg neen bañ di xeex waaw parce que jigéen ñi seen bopp ñoo daan fal maanaam seen doomu jigéen moo daan fal waaw parce que jigéen sama ñan maanaam nijaay maanaam jarbaata ma daan fal mais dama bëggoon dëkk si bi ñu falee Siré Badio Mané ba Lamine Diegane jël ko maanaam liste bu yi nga xam ne moo jaar Djilor ñu muy jëm ba gis seen bopp gis seen bopp maa ngi trois ci tuddee liste Djilor Amérique ak Djilor Joola liste Kawol ak liste Mbissane liste yooyu mooy bu yi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci état yooyu bon Siré Badio Mané moom la ñu njëkk a fal Djilor ñu taawloo Lamine Diegane waa Koungheul Diegane Koungheul
Ndong Mohamed Diassa Dir Ndong Bombe Kambaay Ndong Massa Ndambaaw Ndong Massa Ma Ndong Massa Juróom Ndong Biram Jigéen Ndong Diop Lat Yor Ndong ma faat ko bu Jóge Faar Mbay ko Mbooj Magat Ci Mbooj Biram Mbooj Kot Sengan Kee Njaay Seen Jaxa Mbooj Fra Maye Sa Mbooj Jigéen Aram Bakar Mbooj Buma Ndaama Mbooj Barka Yaasin Mbooj Sa Mbooj Sira Ndaw Mbooj Sa Mbooj Sira Aysa Mbooj Bala Adam Njaay Penda Coro Faal Samba Lab Faal ak Sadio Ko Njaay Kulu Xayaan Njaay Kulu Laabo Njaay Lunu Yéene Ñaxane Njaay Ñoone Liggéey Njaay Sadio Ko Njaay Sadio Kumaru Njaay Wala Mbule Mbooj ak Amasiba Diouf Biram Njaay Abdou Dëgën Mbooj Yéeme Juur Mu Ndaw Den Kuma Njaay Faragëdel Mbooj Alfa Sa Mbooj Sira Mbooj ñii foofu lañ ci Sira Mbooj mooy liste waaw ci Sira Mbooj Alpha Sa Mbooj Sira Mbooj liste des anciens bourgs de Djilor Amady Dioni. Il a été couronné légalement par la coutume transhumance du pays sérère à Djilor Amady Dioni. Yooyu liste bi mooy liste bi ku ne mën nga ci gis sa bopp. liste anciens bourgs yi kawoon yi ndeysaan ku ne xam ne ni Soundiata Keita moo nekkoon Alpha bu mag aéroport Kaolack boo ñuy gis ñu koy wax Fandar soo demee ñu ngi daan dégg fii mooy Bion fii mooy Bion mais Bion moom mooy fondateur maanaam Ndop googu nag moom la Mbégaan nangu ci Ely Bana Moussa dem sëñ ci kawoon moo tax mu bëgg a nettali histoire kawoon tàmbalee ko ci Kouan Keita gis nga boo gisee ma dëkk ci histoire bëgg a dëkk ci histoire Mbégaan ndax dama bañ temps bi dem waaw te xaw ma émission bi naka lay diir dafa am nag tuuti ci histoire Sénégal Saloum 101 ans d'histoire bu rëy historien yi bëri ndax dugguñ ci woon ñoom Birame Jóob Seck ñoom Kaaraan lu bëri historien yi Sénégal Saloum dañuy yem ci histoire Mbégaan 1313. 1313. waaw mais loolu yàgg na de. waaw waaye am na lu ko jiitu am na téeméeri at ak benn lu ko jiitu. ah bon waaw loolu lan la woon. mooy Ndiop le village de Ndiop bi mooy wax muy troisième palukaay boo xam ne bii Gelwaar yi ñoo ko sanc. boo fekkee laa ne. 1185 lay doon. 1185 bi nga xam ne bii fal nañu Maysa Waly. 1185. waaw bu ñu falee Maysa Waly ñu ngi ko intronisé 1185. yaa ngi dégg bu ñu ko intronisé Séré Badiane ñu ngi ko fal moom it même année bi mais bu ñu leen intronisé dañoo gént xare benn attaque boo xam ne bii bés bu ñëwee ci seen kaw. du baax ñoom ñëpp dañu leen ba nga xamee ne bii fan la ñu Séré Badiane Mané intronisé Kolar Meew ci Kolar Maysa Waly ca Mbissel ñoom ñetti Gelwaar yi dañoo géntandoo benn xare boo xam ne bii dina leen dal ci seen kaw dafa ngi ñëw te ci penk bi lay jógee alors ñu dajee Djilor Aroy ci Séré Badiane def seen waxtaan foofu ñu ne kon dañuy sëcc ci benn dëkk boo xam ne bi dañ ko def avant garde dëkk boobu mooy fii tey camp d'aviation bu Kaolack nekk ñu koy wax Kanda mu am benn Gelwaar bu bàyyi ko woon empire du Mandingue ñu koy wax Kouan Keita bu mu ñëwee ñu sant ko santal ko dëkk boobu ñuy wax Ndiop dëkk ba dafa amoon garabi Dakar ba fa newoon ñu def fa seeni xërëm nekk fa Kouan Keita boobu dafa def juróom-ñeenti at mu génn àddina mu am Gelwaar bu nekk Koungheul Socé ndax Gelwaar yi ñi nga xam ne ñoo askanoo ci Sara Franc Camara ñooñu bu ñu bàyyi ko empire Mandingue ñu sanc Ndungu Siin Njambur Pañ ba yegg si Koungheul foofu lañ nekk Koungheul Socé tey boo demee ñu sant Kimbing Camara Limbing Tang Camara ñooñu seen cosaan ñu ngi foofu ba tey waaw sama papa Mamadou Faye daana ma ne na ñoom boo camarade fekk na fa ñoo xam ne ñi Gelwaar yooyu ba léegi seen cosaan ma fa nekk ndi ku ñuy wax Limbing Camara muy deuxième roi bu Ndiop moom lañ daan wax Limbing Kéemaan Limbing Kéemaan boobu moom it yenn ci xarewut ci les Saloum Souaré bàyyee ko dëkk bu ñuy wax Bambougu Jaaxa ci biir Gambie Saloum Souaré nag histoire spéciale la am l'islam kenn njëkk ku ko sanc fii ci Sénégal. l'islam moo tax turam sax fi ba tey moo tax Saloum du fay mukk soo déggee Pakala Saloum mooy Pakala moom ci boppam la ñuy wax ni Pakala parce que dafa pakk Gelwaar yi moom muy géntoon auparavant mais moom bu muy digg indiwul arme mais dafa indi xam-xam bu lasaraar xërëm am na bërëb boo xam ne mi ngi Djilor am na waa Djilor boo laajoo duñ ko xam mu ngi tudd xeerxe
foofu la ñuy defee turum pëj xarxe boobu boo ko déggee mooy tegu fas Saalum bi mu ñëwee sans autorisation Gelwaar yi sañ doon dëkk bi moom dafa ñëw tuubloo waa dëkk bi. dafa ñëw tuubloo waa dëkk bi. waxtaan ak ñoom tuubloo leen jamono boobu ñi fa dëkkoon mooy xeet yi ngom maar kitaan saañ mbaan ndeen foon kama jaase pao soza ñooñu jamono boobu Saalum di ñëw foofu ñooñu la fekk ñi ngi dëkkoon ci dëkk boobu ku ci nekk war nga may gis sa bopp ni cosaan boobu kon yàgg na mu tuubloo waa dëkk ba yëpp tuubloo waa dëkk ba